Alors, nous sommes réunis aujourd'hui dans le cadre de ce CDD préparatif du Magal de Thiéyène Djolof, prévu le 13 décembre 2025 en Pau. Donc, comme nous avons l'habitude de le faire aujourd'hui, il a été question de rencontrer le comité d'urbanisation en rapport bien sûr avec tous les services techniques concernés, y compris les forces de défense et de sécurité. Alors, l'enjeu fondamentalement, c'est de recueillir leurs besoins et de prendre les dispositions pour voir comment accompagner la réussite de ce grand événement qui a lieu chaque année au niveau du département de Linguère. Alors, au final, nous avons recueilli tous les besoins liés à la sécurité, à l'hygiène, au commerce, aux eaux et forêts, aux sapeurs-pompiers, en tout cas tous les services, en tout cas concernés. Alors, au final, les recommandations qui sont ressorties de ce CDD touchent essentiellement à la sécurité. Donc, nous avons prévu de prendre toutes les dispositions en rapport avec la gendarmerie pour assurer la sécurité lors de cet événement. D'abord, la sécurité au niveau du village, mais également la sécurité routière. D'autant plus que l'année dernière, un accident d'une extrême gravité s'est produit sur la route qui relie Boulal à Thiéyène Djolof. Alors, concernant la piste en tant que telle, nous avons prévu de signaler ça à la Géroute pour lui demander de prendre des dispositions pour l'arrosage de la piste. Même si, essentiellement, ce que nous avons prévu en réalité de faire, c'est de porter le plaidoyer au niveau de la région pour que le gouverneur puisse nous accompagner à prendre les dispositions dans le sens de faire un reprofilage de la piste. Mais l'un dans l'autre, la piste sera arrosée avant l'événement. Alors, concernant l'accès à l'eau également, il y a un forage au niveau du village, mais en plus de ce forage et au regard vraiment de certains problèmes auxquels le forage est confronté, nous allons mettre à disposition une citerne d'eau qui va permettre vraiment de compléter la production d'eau au niveau du village. Également, le groupe électrogène, nous allons diligenter ça au niveau de Saint-Louis pour que la Sénélec puisse positionner le groupe à temps. Les eaux et forêts avec les permis également, nous l'avons évoqué. La brigade d'hygiène va faire les opérations de désinfection et de désinsectisation en rapport avec la municipalité de Boulal. Alors, au-delà, nous avons insisté également sur la coordination. Nous avons marqué notre disponibilité au comité de gestion. Nous allons en tout cas prendre toutes les dispositions au niveau départemental pour accompagner cet événement. À la suite de cette activité, nous allons prendre une circulaire en direction de tous les services concernés et chaque service vraiment va recevoir ses instructions claires et nettes pour en tout cas les dispositions à prendre dans ce sens-là. Alors, au-delà de cette circulaire, nous avons prévu de faire également un CRD avec le gouverneur. Dès que la date sera fixée, nous allons en tout cas informer les différents membres du comité et nous allons nous retrouver à Louga pour un peu voir comment est-ce que les services régionaux pourront nous accompagner dans la réussite de cette activité. Merci, monsieur le préfet. Merci, monsieur les chefs de service. Merci à l'ensemble des membres du comité d'organisation d'avoir assisté au CDD. Nous remercions vraiment le préfet des solutions apportées sur l'organisation du mandat et sur l'ensemble des engagements pris ici. Et nous espérons avec le gouverneur que nous aurons des solutions beaucoup plus approfondies. Merci. Ñu ngi fi daje tey ngir waxtaane li nga xam ni moom mooy màggalu Thiéyène Djolof mu nekk màggal goo xam ni bu am solo la fii ci département bu Linguère. Màggal googu nag at mu jot dañuy daje fii ak comité de gestion bi comité d'organisation bi ànd ko ak tous les services ñu toog waxtaane màggal gi liñ ci jublu nag du dara lu dul jox leen kàddu déglu leen ñu wax ñu li nga xam ni moom la ñuy xaar ci intervention état jëm ci màggal gi
donc service yëpp daje woon nañ fi moo xam gendarmerie la moo xam sapeur pompier brigade d'hygiène eaux et forêts commerce hydraulique service yëpp daje nañ leen ni ñu dajee comité bi ñu ci waxtaanee itam déglu nañ leen jël nañ vraiment li ñu fi wax yëpp mu jëm ci màggal gi donc li ñu fi tënk mooy d'abord li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum sécurité ñu jàpp ni bu ñu xoolee li fi xew daaw ren li ñu gën a ëppal solo mooy sécurité bi nag day jëm ci dëkk ba waaye day jëm ci ilam dem beeg ñëw bi muy sécurité routière loolu bëgg nañ ci def liggéey bu am solo mais wax naa ni itam donte dinañ ci defub liggéey day jar ñu sensibiliser bu baax population yi sensibiliser chauffeur yi nga xam ni ñoom ñooy yab nit ñi di ñëw ca bés ba di leen ñaan ñu dal ndànk ñu daw ndànk dal ndànk parce que diggante Bulal ak Thiéyène Jolof soriwul diggante bi daanaka 18 kilomètres la donc foofu dañ leen di ñaan ñu dal ndànk parce que piste bi liggéey bi ñu ci war a def des na donc nañ ci daw ndànk ba nga xam ni duñ ci am benn jafe-jafe bu jógee ci loolu wax nañ ni également dinañu arroser piste bi donte nee nañu li ñu bëgg sax moom mooy piste bi ñu defaraat ko parce que piste bi baaxul actuellement loolu nag xam naa ne bu ñu demee Louga dinañ ko fa poser waxtaan ci ak gouverneur mu xool au niveau régional nan lañ ci mën a jàppale mais fii ci département bi li ñu daan def at mu jot dinañ ko def muy en tout cas woo Ageroute mu jàppale ñu ba ñu mën a arroser piste bi bu lu jëm ci wàllu ndox mi ndox moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la événement bu toll noonu ndox moom mënu fa am jafe-jafe moo tax donte dëkk bi am na forage nee nañu dinañ fa indi benn citerne mooy citerne bi ñu am ci hydraulique bu ko defee mu ñëw indi ndox ci barab yi nga xam ni jafe-jafe ndox du fa am groupe électrogène bi également dinañu ko indi à temps eaux et forêts li ñu war a liggéey ci permis yi wax nañ ko comité de gestion bi comité d'organisation bi dinañ ko def brigade d'hygiène noonu sapeur pompier yi itam wax nañ ni comité de gestion bi liggéey bu mu warloo ak ñoom dinañu ko doxal fi ñu ciy terminer rek moom mooy coordination bi nga xam ne moom la ñu war a wéyal ànd ko ak comité d'organisation bi donc di leen wax ni ñun on est entièrement à votre disposition lépp loo xamante ni lu jëm ci bis bi la donc Diop saa yu ko neexee soit bu ko neexee mu woo ma wala mu woo sous-préfet wala mu woo directement service yi nga xamante ni ñoom ñoo seq loolu bu ko defee ñu xool nan la ñuy jàppale accompagner donc li ma ko waxee itam dinañu def circulaire boo xam ni ci la ñuy jëmmal instruction yi jëpp fii bu ñu jógee ci circulaire boobu dinañu def benn CRD loolu nag dara nañu leeral ko parce que c'est la première fois ñuy defal CRD màggalu Thiéyène Jolof loolu nag li tax mu am mooy màggal gi at mu jot day yokk te yokk gi muy yokk moo tax ñu yóbbu ko ci région de Louga jàpp ni services régionaux yu fa ne en tout cas dinañu mën a accompagner ba nga xam ni jafe-jafe yu bëri ñu fa daan gis dootu fa. ñu ngi nuyu monsieur le préfet bu baax di ko jaajëfal di nuyu monsieur le donc sous-préfet di leen jaajëfal ci engagement yi nga xamante ni jël nañ ko pour que màggal gi organisation bi ñu si war a am ko si jërëjëf.